مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صل على النبي وتبسم ده النبي Merenal trop kamu kayak merenal mais yow lu ma def ba may mere xam nga ni pa boobu dee boobu man moom gisuma ko sax xooluma ko sax mais lu manti doon sama nijaay la ka koy mbaraan mbaraan ma ko moom moo ma seet déedéet danga ko mbaraan yow gaa xam nga ne pa bu dee boobu man déyoo ma ko daal naa am boobu toll ni yow boobu mel ni yow di la gëdee pa bu dee bi mais pa bi ba tey danga ko mbaraan pa bi yow mën nga ma jëndee keneen ba des pa bi nëbbu ma ko Paa bi moom da nga ko war a cité mi maa yow suñu diggante. Paa bi daal nëbbu. Paa bi moom man maa yow moom paa bi wóor ñoo yàqal sa relation. Oh paa bi moom xam nga ni nëbbu ma ko. Masa maa ko loolu lépp nañu ko daal ko rafet. Jub seegul yow loolu nga foofu tool. Jub seegul. Jub seegul li ci des matu semaine nga jub seegul. Jub semaine. Toogal foofu. mais garaawul limal ma li nga bëgg rek limal ma li nga bëgg lépp. dama baal ma oyofal loo xam nga dama lay bañ a teg lu diis. waaw. daal mën naa cee am jesner ak sëba tontu sëba bi laax de. ak ay dàll. waaw ak ay sein. waaw bëgg naa ci defal sama bopp bëgg naa ci defal wàññi rek. procédure garaawul. sama nijaay moo ko laajee mu jox ma ko sama nijaay yor na ko. kon sa nijaay nga yaakaar. liggéey li waaw rek gis nga sa nijaay yorul na. ma liggéey wut ko. moom sax xam naa moom yéene nga ma ko moom. loolu. yéen a xam nga mi ngi yokk kaw gi te dama la bëgg a tàkk nga say bu ko teew pare. xalaat loo ci xalaat. loolu de lu baax la moom yàkkamte woon naa ko trop. waaw waaw léegi ñu korite. bu ko teew pare. dund daal ba nekk madame Faye nii. waaw. loolu dara fay ko. waaw loolu dara du ko fay te moom laa bëgg. loolu de neex na moom bu dee ay nax sax neex na. waaw luy nax moom. nax moom du ko. baax na. nax moom du ko doon. waaw yàggatul daal. waaw. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def. xam nga ne lii jeekut ba ci weeru koor ak weeru koor ni mu mel ak ni mu màggee ngeen nekk amul lu ngeen def ñàkk fere bi de yow moom nekk ma gis yow mii moom xam nga kaana xam nuñ ko wax yow tux yàmba si koñ bi nga fi nekkee jaayub dorog yow mos lii jeekut nekk ay doomu jul si koñ bi heure bi nga war a nekk sa jàkk ja war ngeen jàng alxuraan ba ci weeru koor mais mu luy def ngeen toog jàng alxuraan mu gën ngeen toog fi amul lu ngeen def yow moom naka jekk ma gis sa nijaay jëlee dëkk ba il la Tuubaa Mbàkke gi amul affaire nekk fi nekk topp si jigéen ñi sa xaalis nijaay bu mu teg nga sàcc ko yóbbu nekk fi tux ak yàmba yow moom amoo nooy def sa bàyyi nekk si commune nekk si jàkk fu mu ne allahu akbar mu topp sama ginnaaw ne allahu akbar amoo nooy def day def xadir gi jàll nu mu fi def bu mu ne yónnente bi nee na moom mu topp sama ginnaaw ne yónnente bi nee na amoo nooy def nekk fii nekk ay doomu jub weeru koor ñu war jàng alxuraan ngeen toog fii di wax ay affaire yi ñàkk fere li ngeen def da ngeen ko war a bàyyi teyam jaamu yàlla yow moom naka jekk ma gis la moom xam naa nii rek nga mën a mel nga sa xam sa jarbaat nijaay ba xam mbay la xamul lu mu def sa nijaay tam nii la mel xam naa ne nii nga mel yow moom kenn xamul loolu maa ngi dem. waaw ku ne bii da ngay tux yàmba. paa bi kon gëm ko. li paa bi gëm ko lu wax fii nga ne bu amuloo dina ko wax. paa bi mu sawar dëgg ba mu nekkee imaam koñ ba léegi mu sox dëgg naa feexee ko fal rek waaye mu sa nekk. kii jàng ba ne ar yoo xam-xamam bii nga nekk fii kii xam nga ne muskaala bu toll nii bu amuloon du taxaw fii naa yaa ngi tux yàmba. xam nga ni kii sa morom mu baale bu amuloon du la nekk fi naan tux waaye mën naa ko def sax. da ngay dem nii. paa bi yàqal na ma.